salaamaaleykum Sénégal yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di ñaanal sunu président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàlla na fi yàgg te wér di ñaanal jàmbari fakk tëdd ji borom barrière bi ci cité kër góor gi muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi yàlla barkeele seen dund taagale seen yéene lii taxoon sunu baay Youssou Ndour na Macky arrangé nañu Abi Ndour sunu mag ju jigéen taxaw ni Amadou Ba day gagné premier tour Seydina Ousmane mu sell mi jàmbari fakk tëdd ji daal ni yàlla bu bañee Sénégal lay jël Sénégal teg ko ci loxol Amadou Ba waaye nangu nan ko tey ndeke li tax ñu des ci bàyyi ëllëg yi ba nëgëni li tax ngay dem hôpital doo am loo jënd ticket li tax ngay bëgg a liggéey te doo am dara li tax ngay ndaw di taxawaalu ranga ñu baadoo la ndekete mooy sim coro yi buur ci nguuru président Macky Sall ana lu ko waral mooy organe de presse yi ñu fàggul leen tali bu ñuy jaar wutal leen sapeur pompier boo xam bu namee jafe-jafe wutal leen gendarmerie yoo xam ne ñooy def seen kaaraange wutal leen ay maire yoo xam bu seen doom juddoo fa leen di joxe ay kayit kon li ñuy liggéey saa buñ xoolee at mi liggéey ba at mi del si ñu war a lijjantiku génne seen bénéfice génne seen payoor la ca des état bi ne la comp ci nangam nga jox ci réew mi ñu defaral ci parcelle dóor daanu defaral ci Guédiawaye poste de santé defaral ci Grand Dakar nangam ak nangam yóbbulal ci kaw gi ay machine labouri ana ci lan koy jëlee mooy li Sénégalais yi di liggéey ba bénéfice des si ñu dajale ko ñoom ñu téye ko fas yéene ko dundee muy rangoñu baadoola ba léegi mooy sim coray buur li taxoon ngeen de wax naa Macky enragé ne leen Seydina Ousmane Sonko ni bu yàlla bañee Sénégal na ko teg ci loxol Amadou Ba mbir mi leer na tey réew maa ngi ne rong-rongaaral gaa ñaa ngi 8 milliards yi di ko delloo ñu ko jëloon di caxa-caxate suuf réew mi mel ni dañ ko doon ci lay ban doon ko ci bàyyi te dara waralu ko lu dul sénégalais yi amoon yaakaar ci président Macky Sall jox ko ñoom it ñu dar ko di ko santas di récupérer alul réew mi di ko dundee ñoog seen njaboot di jël avion yi di dem fu leen neex di war oto yi 70 millions te leen war a joxe ci réew mi joxe wuñu ko te bu ndikkee di fàtte doomu aadama yi naa ñi terroriste ñi force occulte lu ne ñu di ko siiwal ci réew mi ndeke ñooy terroriste yu mag yi ñoom ñooy wànq yi lekk gerte gi ñu fekk doomu aadama bi war a bay war a am dara baykat lu mu néew doole bu jëndee gerte sax na am TVA bu jëndee engrais dina am TVA bu jëndee përi dina am TVA yow mi nga xam ne yaa ëpp doole ci réew mi jël alalu réew mi ngeen di war oto yi rafet xiirtal doomu aadama yi ba nit ñi ñëpp bëgg doon ay journaliste ndax bakkan yi ngeen di wane di yónnee oto yi rafet di sol yëre yu seer di wane ay lekk yu neex baykat bi nekk caal bi di fay TVA ngay récupérer alalu askan wi te mënoo fay dërëm loolu xam nga ne day sooxe am réew waaye grâce de Seydina Ousmane mu sell mi jàmbari fakk tën gi Bassirou Diomaye Diakhar Faye yal na yàlla jàppale leen te yeggali seen yéene ci réew mi incha allah fi leen na dëgër dana dox fi ngeen ko téye fi la saa bu waa APR kontaane ne leen leer ni yéen a ngi ci defet waaye saa bu waa APR mere ne leen yéen a ngi ci jàmm góorgóorlu leen mbégum waa APR amul leen njariñ seen mer mooy seen njariñ saa boo déggee nuy xultu saa boo déggee nuy kaas xamal ne ñoom yéen fi ngeen nekk baax na waaye bu nu bëggee rek fi ngeen nekk baaxul président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Seydina Ousmane Sonko mu sell mi yal na yàlla barkeele seen dund watt leen aar leen sutural leen te dimbali jàmbaari réew mi